Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV dal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne noo ngi fi ci Nayoobe dëkku diine dëkku lislaam dëkku maam Bara Gaye radiyallahu anhu ñu ngi nuyu sëriñ bi nga xam ne mooy xalifa bi tey di sëriñ Mouhamadul Mansour Gaye di ko ñaan la mu yàgg fi lool waaye itam di nuyu sëñ Amadou Gaye di nuyu itam sëñ Jibrilu Gaye di nuyu sunu xarit bi nga xam ne yàgg nañ ko dalal Oustaz Omar Gaye tey nag xam ngeen ne le 25 mars 1957 la fi sunu sang bu tedd ba sunu turandoo Serigne Babacar Sy gane woon àdduna tey muy le 25 mars 2025 nu nekk fi ci Nayoobe nu bëgg a waxtaane nag ku tedd Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu léegi nag nu jébbal kàddu gi nag ki nga xam ne mooy Serigne bi Omar Gaye mu présenté nu kilifa gi nga xam ne moom la ñu toogal sëñ Omar bismillah. kon xam naa ñu jox kàddu gi rek oustaz Jibril Gaye alimul allaama di boroom xam-xam boo xam ne tabaarakallahu ku jàng bindu mag ñi la ku ko sonne la ku ko yittewoo la bari na sax ci dëkk bi fa tabaarakallahu oustaz yoo xam ne li ëpp ci bindu mag ñi moo leen ko jàngal moo tax rek bi waxtu bi jotee ñu xam ne la bindkat ba waxoon ne aatil bayta baariha aw aatil bayta baaniha wa atil xawsa baariha maanaam su néeg jotee ba tëdd jot ka ko tabaxoon ne fi wax dëgg yàlla ñu bàyyi ko muy fanaan bi rafetul su fett jotee tam ka defar fett ga ca man ko lool ñu jox ko mu jam wàññiwul dara moo tax rek ñu jox ko pour mu waxtaanal nu ci dundu Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu góor googu nga xam ne ndaw ñi ko gën a bëgg xamuñu ko maanaam sopp nañ ko bëgg ko ca gisuñu ko dégguñu ko comme ni ko Hadj Mbaye doon di waxee kon daal Oustaz Jibril kàddu gaa ngi noonu ci sa loxo. kon nag mbokk jullit yi mbokk taalibe yi danaa di jébbal kàddu gi Oustaz Jibril mu wax ñu dund ak liggéeyu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu kon sëñ Jibril bismillah. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari asim subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal halimul hakim mbokki julli di ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara xam naa li ngeen ma sant tabarakallahu lottu naa ci loolu ci waxtaani muy Cheikhul Khalifa sëñ Babacar Sy ibnu Seydil Hadj Malick radiyallahu anhuma kon liñ lay laaj mooy Serigne Babacar Sy fan la ganee àdduna ak tabarakallahu fi nga xam ne ni si mooy que sëñ Babacar bismillah am sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu bi mu ganee àdduna Ndar ba fi nga mën a yem lañ ci jublu. waaw macha allah li ñuy tontu ci sëñ Babacar Sy mi ngi ganee àdduna Ndar tabarakallahu ci ay wayjur wu tedd muy Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu ak maam Rokhaya Ndiaye radiyallahu anhuma tabarakallahu waaye li ci gën a am solo mooy jikkoom ak taxawaayam ci diine sëñ Babacar Sy taxawaayam ci diine bi mu nekkee ndaw mooy dafa yittewoo xam-xam jàng gëstu ànd ko nag yar fonk ay wayjuram fonk képp koo xam ne kii ay wayjuram ànd naag moom kon loolu moo ci gën a am solo sëñ Babacar Sy ku bëggoon xam-xam la ku daa gëstu xam-xam la waaye ti mbooleem liy fànn xam-xam ëmboon na ko moo tax lim bind ciy téere kenn xamul ni mu toll bind na di tagg Seydina Muhammad bind na di tagg Cheikh na Ahmed Tidiane bind na di tagg papaam bind na ba ci sax bind na téereem aj téere yi mu bind bari na loolu moo tax ñu ne
maanaam lim am ci xam-xam xam-xamam nit ñi xamuñu ko wilaayaam moom muur xam-xam ba wilaaya gam amoon nga xam ne lu mu wax mu am lu mu wax yàlla barkeel loola moo muur xam-xam ba waaye fa tabaarakallaa même ay téere pour jàng pour nit ñi pour mën koo firi yombul téere seen xaj maa ngi leen gën a yàpp ci firi ko ci téere yi nga xam ne moom la si Babacar Si liggéey bokkoon na ci jikkoom mooy ifawul ahdi matal kóllëre am kóllëre matal kóllëre waaw loolu jikkoom la woon bokkoon na ci jikkoom mooy fonk ak njabootam yar ak njabootam ci xam-xam xamal leen adduna xamal leen lépp loolu bokkoon na ci jikkoom bokkoon na ci jikkoom aar diine ji taxawu diine ji kenn du ko dut baaraam tarixa tijaaniya daka daa aar ba am na benn boroom xam-xam bu nekkoon Arabie Saoudite ñu koy wax Mouhamad Qadir ibnu Mayaba bindoon ci Cheikh na Ahmed Tidiane bind yu ñaaw di ko diingat di diina Cheikh na Ahmed Tidiane ki nga fi tontu moo ko tontu yu saf ne ibnu Mayaba yaxba allahu nusratuhu awlaahu mawlaahu xisyan summa xusraana taxma basiratuhu wal xalbu munqatihu laa yumkinu mi man shaa buxtaana fa tabaarakallaahu ne ibnu Mayaba day yaxba allahu nusratuhu yàlla bañ na pour dimbale ko awlaahu mawlaahu xisyan summa xusraana waaye bi mu ko tontoo rek tabaarakallaahu yàlla da ko alak kon ku daa aar diine ji la waaye ku daa aar tarixa cheikh la kon kooku lenn la woon ci ay jikkoom moo taxit Cheikh Mouhamadou Mansour nga xam ne mooy rakkam seedeel na ko mooy papay xalifa bi wala mooy papay xalifa bi Mouhamadou Mansour bal xaw mi waaw ma ngoog Mouhamadou Mansour seedeel na ko ndax benn musaafir benn naar dafa ñëw Tiwaawan ba nga jiite jumaa ca musaafir war a jiite julli sax waru ko julli jumaa sax waru ko moom nag bëgg a jiite bi ko sëñ Baba yëgee da daw na ko li ñu séq ak yow mooy jox la addiya waaye nag sunu diine moom moom du nangu ku ko sikkal daal na ko dellu si sape si fa wax imam ba mu jiite bi mu jiitee ba pare sëñ Mouhamadou Mansour kontaan ci way ko ay way na fa yaa xajaban li cheikhi xat salu xat salaatu jamiana ne day kéemaan tey day bu dul woon sëñ Babacar Si nii suñu jul jumaa dana yàqu ndax musaafir du jiite jumaa kon tabaarakallaahu loolu Mouhamadou Mansour rakam seeneel na ko ci aar gu mu doon aari diine ndax dana wax ne diine Cheikh Omar Fouti dafa wax ne li kulli xatilin naa yi atun ya nax naw wala sa li diinu mu ay minu naayu nee na képp ku faatu dana am mbokk yoo xam ne day taxaw di ko jooy di la jooy waaye diina jàng ne lacc daanu faatu te kenn jooyu ko waaye sëñ Babacar moom ku taxawoon diine la naka noonu sëñ Abdul Aziz la baax rakam la tabaarakallahu moom itam ci ñàkk kañaanam seedeel na ko seede yu rafet ndax nee na ko xalifatu cheikhi wal muxtaari yaa fi dimbal yaa fay fajal diine ay daanam te ñépp la wan yaa man yëroomo xinaa daara ni doona taam gaawal nga jokk ca mbay ma yaa nga nee na xasar nee na ki fi fajal diine ay daanam mooy sëñ Babacar Si kon rakam ay rakam seede lañ ko loolu na ko yaa man yëroomo xinaa daara bi yow ki bëgg comme adduna comme alaxira gaawal nga jokk ca mbay ma yaa nga nee na xasar naka noonu maanaam ñi ko seedeel ci ay fuqaaw ay borom xam-xam bari na lool benn rakkamit tabaarakaaw di doomu Seydil Hadj Malick muy Ahmad Si seedeel na ko ndax nee na ko yaa Seydi Saadaati jixtuka xaasidan li naylil usuli li adrati rahmani wa xalifatu li ahmadayni wa malikin
fil ilmi wal asrari wal irfani nee na ko yow yaa Seydou Saadaati yow sangu-sang yi sëñ Babacar Si ñëw naa ne pour jox ko ci yow ñëwuma pour nga jox ma alal ñëwuma pour nga tabaxal ma kër waaye damaa ñëw pour nga àggale ma ci yàlla ndax yow xalifatul lil ahmadayni yaay xalifa rasulullah yaay xalifa Cheikh na Ahmed Tidiane yaay xalifa Seydil Hadj Malick ci xam-xam ci maqaama ci ay secret kon tabaarakallahu yëpp ay rakkam ay mbokkam ñoo ko seedeel sëñ Babacar Si li ma wax ne wilaayaam moo nëbb xam-xamam ba loolu feeñ na ci ay wayam ndax dafa am lu mu jox jikko bu mu jox Cheikh mais jikko boobu mi ngi ci moom dafa ne Cheikh na Ahmad Tidiane innal iqaasata fiika al buhdu yusri waxa taxsima qadrika inda allahi yaa xamaru wa faydu raatika al musla li juudikumu fa laysa yusbihu bahrun wala matru maanaam dafa ne Cheikh na Ahmad Tidiane ku dem ba jàq ba tiit ba jaaxle soo demee ci Cheikh xettiliku Cheikh dina la xettili waaye tim bépp taalibeem bu dëgg moom sëñ Babacar Si ku jaaxle tiit soo xettilikoo ci sëñ Babacar Si danga la xettili ndax dana wax ne inna min al awliyaahi man yanfuhu muriduhu saadiq aksara mimma yanfuhu ala qaydi ayatihi maanaam wali yu pire dana dimbale dana jàppale dana xettali taalibeem bu dëggu fekk te faatu na lu ëpp lu mu ko daa xettali ba muy dund kon loolu moom lan na la woon ci ay jikkoom kon fa tabarakallahu xam naa danoo xaw a soj xam naa rek day jox rek waaye da nga ci dellu ndax Serigne Babacar Si radiyallahu taala anhu mbiram du tuut dëgg la du tuut ndax Serigne Babacar radiyallahu taala anhu comme ni nga ko waxee rek ca naar ba la ko sëñ Mamadou Mansour wax la ko Laaji Abdou wax la ko borom daara ji wax la ko Cheikh Ahmed Tidiane wax waaye dafa am loo junj te eggagoo ca mooy tagg na Cheikh nag moo bàyyi tagg ya bari na xutbul wujuudi yeneen nag xanaa dañu ci laalal nag tuuti nag sëriñ waaw ma nga xutbul wujuudi li si abda wilayatu rabbil adam baynal mahi wa tiini waaw macha allah ñëwal tuuti moom it kulli awliya rahman abil abbas ahmad Tidiane ñëwal soo ci duggee da ngay ñëw rek damay kontaan waaw xutbul wujuudi li si abda wilayatu rabbil adam baynal mahi wa tiini tagg na ko parce que Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhu dafa mas a jóge jumaa ñëw tappale ay tànkam ne xaddama ya xatani ala raqabati kulli walillahi mi la dun aadama ilaan nafxi fi suuf benn mu xaddamam bu ñuy wax Mahamadul Ghali ko amoon fit la daan na ko waaw Cheikh de li nga wax de rëy na da nga ne sama ñaari ndëggu yi teg naa ko ci bépp loosu nitu yàlla ba yàlla bindi aadama ba bis penc di taxaw mu ne ko waaw mu ne ko dafa mel na sax sa wax ji Abdul Xaadir Jaylaani mas na ko wax mu ne Abdul Xaadir dafa na woon xaddamii man nag dama ne xaddamaaya xaddamii la waxoon waaye man dama ne xaddamaaya dafa ne benn tànk mu ne moom teg na ñaari dëgg ca moom waa jamono moo taxoon muy wax Abdul Xaadir Jaylaani waa jamono moo taxoon muy wax man nag dama ne min la doon aadama ilaan daf ko fi suur ba yàlla bindi aadama bi béjji taxaw wala yu fi taxaw rek seeti naa la taw Mahamadou Xayi na ko waaw foog nga ne yàlla mënut a bindaat beneen waliyu bu la ëpp doole mën na ko kay mën na ko waaye du ko def ndax mën naa bind beneen yonent ginnaaw Muhammad ca duutu laa nabi ya baxda Muhammad beneen yonent nag ni nga xam ne duutu amaat gannaaw Muhammad noonu la yàlla dogale ne beneen waliyu mu du ma féete kaw loolu moo tax sëñ Babacar Si ne xutbul ujoodi la si abda wilayatu rëbbil wa aadama baynal mahi wa tiini des na de ndax sa maam Baraage yi tax waaw radiyallahu taala anhu daan ci ñëw na ko Seydi Hadji Malick def ko alaaj Samba Nguti def ko keleen la ko waral ci sëñ Babacar rabba bila xalwatin astaqam fa yàlla ñëwal waaw moom a ngoog maanaam fa tabaaraka tey sëñ Babacar la waykat bi dafa wax ne xam nga waykat bi dafa wax ne annaasu min jiati tiini ak faawun allahu akbar annaasu min jiati ak faawun
abawul aadama wal umu awa lay ndeysaan yonent yàlla maa mi ne kaccan macca kuntu nabiyan wa aadama baynal maahi wa tiini lay ndeysaan Cheikh na Ahmad Tidiane ñëw ne kaccan macca kuntu waliyan wa aadama baynal maahi wa tiini waaye kat bi dafa ne annaasu min jeet ak min ji ati tiini ak faawu ni ñëpp ñoom ay maas lañ ñëpp ay maas lañ aadama mooy seen baay awa mooy seen yaay Cheikh na yonent yàlla maa mi ne kaccan macca kuntu nabiyan wa aadama baynal maahi wa tiini nekk naa yonent ca booba aadama maa ngi ci diggante ndox ak ban Cheikh na Ahmad Tidiane ñëw ne kaccan macca nekk naa waliyu wu mat waliyu ca booba aadama mi ngi ci diggante ndox ak ban sëñ Haj Cheikh Ahmad Tidiane yi dëggal ko sëñ Babacar Si dëggal ko ci ay wayam moo tax ba mu ko defalee la da ko defal njabootam moo tax mu ne ko rabba bi laa xalwatin rabba bi laa xalwati asahabu alam astaqaama fa falaa yulaay man haaw jeex na waaw mu nga kon tabaarakallaahu ndax danaa la netti li benn xissa boo bismillah ñëwal tey la bis sëñ Babacar le 25 mars maa ngi àndoon ak sëñ Omar Gueye mii mooy sama seede Dakar Pikine yo gàmmu Pikine bu sëñ Mansour bi wala waaw bu sëñ Mansour bi Abdul Aziz Al Amin moo ko doon def waxtaan wa bi muy def waxtaan wa ba ñëw ci di wax ci maqaamay sëñ Babacar Si ne am na benn mu xaddamu Seydi Hadj Malick bu ñuy wax maam Baragay ca Nayoobe allahu taala anu nee na dafa mas a joteeg benn mu xaddam bi tëkk ko na ko danaan nangu sab li jaasa maam Baragay jóge fii dem Tiwaawan booba sëñ Hadj Malick faatu na sëñ Babacar moo fi nekk mu ne ko man ni dafa am benn mu xaddam bu ma tëkk ne dana nangu sama lijaas sëñ Babacar ci fonk gi mu fonkoon Seydi Hadj Malick noonu la fonke woon ay mu xaddam nee na musta sàllalu maam Baragay Baye Baragay la ko daa wax Baye Baragay mu ne ko Baye Baragay ku munta nangu lijaas Cheikh Ahmed Tidiane munta nangu lijaasa Seydi Hadj Malick munta nangu sama lijaasa munta nangu sa lijaasa mu ne ko wallaay su ma rusul woon Seydi Hadj Malick wan la sa kër ci aljanna lii Abdoul Aziz Al Amin maa toog mu wax ko maag sëñ Omar mii ca gàmmu Pikine bi kon fa tabaarakallaahu li nga wax ne ni mu Seydi Hadj Malick ni mu defare ay doomam noonu la defare ay muxaddamam kon fa tabaarakallaahu xam naa du ñu guddal wax ji dañuy bàyyeeg sëñ Omar rek kàddu bi rafet na dañuy jébbalaat kàddu gi sëñ Omar tabaarakallaahu yéen a ngi déglu seen programme RTS Louga spécial Serigne Babacar Sy ñu nekk ci Nayoobe Gueye sëñ Omar bismillah ba xam naa li ci Oustaz Bril wax rek doy na fa tabaarakallaahu Serigne Babacar Sy moom day géej goo xam ne amul tafes boo ci tàbbee moom da ngay féy di dem rek ndax fa yàlla maye mboolem nitu yàlla yi wérante amul ne foofa la ko maye ndax wax na ne man su ma Seydi Hadj Malick jurul woon it ma nekk xalifa Cheikh na Ahmada Tidiane ndax yàlla xam-xamam yàlla ak wilaayaam yàlla ak jëfeem yàlla defar boo xam ne borom bi moom la soob rek mu def lam def ci moom tabaarakallahu li nga wax ne mooy waxu Seydi Hadj Malick bi mu naan bari na foo xam ne tey boo fa demee fekk fa ñu leen di raamal di leen sukkal di dajale addiya di leen ko indil te ña ngi ko amee ca ngërëmal seenu sëriñ ndagam Seydi Hadj Malick Cheikh na Ahmada Tidiane yi loolu la ñuy defal seeni taalibe ak simaak seeni njaboot sëriñ Babacar Sy nag doy na rek ci ne mooy kan ñu ne mooy xalifa Seydi Hadj Malick ci li mu bind li mu jàngale xalifa gi nga xam ne moom wér na ne ñépp nangu na ne Seydi Hadj Malick xalifa Cheikh na Ahmada Tidiane yi la nga xam ne laxad rufiat raayaatu cheikhina fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur Seydi Hadj Malick nee na mboolem drapeau yi Seydina Cheikh yëkkati woon ca Faas pour ñu folet ba àddina bi gis ko man yëkkati naa ko ba àddina yëpp danañ ko gis ku neex gëmal ku weddeet yaa xam kooka nag nekk xalifaam du ko ndaw a koy nekk dëgg la Serigne Babacar Sy wax nañ ne keroog bi nga xamee ne Seydi Hadj Malick jóge na fi am na benn ti mag ñu ne woon ndaw la ba ñu ne danañ ragal ne danañ wut ku nekk xalifa Seydi Hadj Malick ku dul moom waaye ñooñu keroog bi nu takkoo pour buñ xëyee ñëw seet Serigne Babacar Sy Tiwaawan am na ci koo xam ne dafa gént
gis piccum leer moo xam ne leeraay ga ëpp na muy naaw ak weexaay ba waaye bopp picc ma dafa mel ni jëmmi Serigne Babacar Sy la ca gis mais bi mu xëyee ne man comme que man dama doon bëgg a dem Tiwaawan waaye naa dem sama gént gi ndax Serigne Babacar Sy firil ma ko dafa nuyu Serigne Babacar Sy rek Serigne Babacar Sy ne ko mag day ak mat yëggul ci loo gént guddi boo xëyee nett li kon wan na ko ne fa tabaarakallaahu la nga gént gis naa ko xam naa ko muy nit koo xam ne lépp loo xam ne Seydil Hadji Malick bind na ko ci yonent bi ndax na ngeen yëg ne Seydil Hadji Malick Serigne Fadilu Mbàkke daana wax ne yàlla baax na ba yonent bi amul lu muy nëbbu waaye su amul lu muy nëbbu Seydil Hadji Malick dana ko feeñal ndax bind na ba bind xef ya ba bind tuñ ya ba bind sikkiñ ba bind sax ndëggu ya lam daan doxe nooy ya ca nekk ak xóot-xóot ya kon bàyyiwul dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lu mu bind ci yonent bi rek Serigne Babacar Sy fayu na ko bindal ko ci Seex na Ahmada Tijaani Sharif radiyallahu anhu bind na dundam yépp xet li ku ca ba Serigne Babacar Sy nee na moom Seydina Cheikh ku sori moo gën a gaaw ci xetliku ci moom ci ku jege maanaam boo demoon ba rawdu Seydina Cheikh naan yow Cheikh nga toogoon Tiwaawan ne sëñ yow Cheikh ci la lay gën a gaaw a wuyoo ndax innal iqaasata fii kal bu'du yusri'uha maanaam kuy xetliku ci yow bu lu mu gën a sori ndax midd fa ay yadribu an bu'd Seydina Cheikh da daan wax ne kënu gi ma yor lu mu gën a sori gën a am doole moo tax loo gën a sori Cheikh soo xetli ko ci moom ci lay gën a gaaw Serigne Babacar Sy nag wilaaya boobu mu wax ci Seydina Cheikh yàlla def na ko ci moom ah doy na rek Serigne Babacar Sy ni ko ndaw ñi bëgg xale boo wax mu ne sama maam Babacar xale boo wax mu ne barke Serigne Babacar li nuy gone dund nu dundam mais xam nañ ko nin ko xamewuñ ko sax ñii ñu dundandool ci jamono kon Serigne Babacar Sy daal bisam mais bayit boo ma waxoon oustaz nag ñëw ci nag bayitu rabba bila xalwatin ashaabahu alanan atastaqaamu fa yàllallahi man aaw xam nga bu njëkk pour nga bokk ci tariqa Seydina Cheikh ci jamono Cheikh Oumar boo ñëwee ne ko damaa bëgg a jël tariqa bi danaa la dellul at nga dellu at ñëwaat mu ne la dellul nga def ko ba mujj soo dul borom pas-pas sax day mujj yow daanaka doo delsi moo tax mag ñi bi Serigne Babacar Sy di jël xilaafa gi mag ñi négocier waxtaan nga xam ne soo ko woowoon téléphone sax bu la joxee tariqa bi roof na la fa mag ña daan yegg ci wilaaya ndax moom Serigne Adi nga koy wax ci benn bindam ne maanaam tariqa bi Serigne Adi Touré radiyallahu anhu mu ne nenu tariqa bi day wecci alfu waliyin kamal kon moom séqu tarixa bi lan lay jar kooku kenn du wax lu muy jar kenn du ko waxaale maanaam cuuju nenu tarixa bi mooy keroog bi nga tàllalee sa loxo ñu jox la tarixa bi sëriñ Babacar Sy nag da nga daan ñëw rek mu jox la tarixa bi na la dellul dëkk sàngam soo delloo ca bis bi nga ko jàkkaarloog moom ci ngay àgg ci wilaaya foo war a yegg ndax Seydina Cheikh doon na ko jëflanteeg muqaddam yi am na benn muqaddam bu di wax sa anoon bandi la woon bandi ci waxin ngeen baal ma addu kalpe la woon keroog bi nga xamee ne seen dëkk muqaddam ba faatu na waa dëkk ba àndandoo ñëw pour ci Seydina Cheikh ne ko sun muqaddam ba ñu ngi la koy yëgal ne gaañu na pour nga joxaat nu beneen xalifa dafa ne leen góor gën wax sax noonu ñu ne ko sax noonu mu ne waaw ñu ne ko mi ngi ci àll bi ñu ne mu ne gis leen ko keroog ban ko gisee jox ko lettre bi ko Seydina Cheikh jox keroog la àgg ci wali yu kamal fu wali yu war a egg keroog la commencé di joxe tariqa bi di jàngale di yare kon foofu Serigne Babacar Sy yeggoon na fa ci doon ko def muqaddam yi ci yar leen ci defar leen ci loo xam ne du la tëj ci benn néeg du la jox benn sikkar da ngay ñëw gis ko rek mu def la muy def ci yow muy rabba bi laa xalwati ashaabahu ñoom ñëpp alanan atastaqaamu ba ne coow nag ndax xam nga wilaaya Seydina Cheikh li ci gën a rëy du karaama li ci gën a rëy mooy jubal la na yàlla bëgge
Seydi Hadj Malick wilaayaam li muy rëy rëy bi ci gën a rëy mooy teg gi mu tànkam ci sunna du ko yokk du ko wàññi Seydi Hadj Malick nee na yonent bi fu mu teg tànkam foofu laa teg sama tànk su yëkkatee ma tegaat du ma teg mukk fu mu ko tegul kooku mooy wilaaya gi gën a rëy mooy tax mu ne yar na ay njabootam jàngal leen defar leen atastaqaamu inna allazina qaalu rabbuna allah summa staqaamu tatanassalu alayhim malaika ala taqaafu wala taxsanu wabsiru bil janna allati kuntum tuadun yàlla nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a coow jaar ca yoonu siratul mustaqim su ngeen demee ba di fi jóge moo tax Seydina Cheikh di garanté yow mi bokk ci tarixaam boo fiy jóge sa deedu metti boo fiy jóge malaayika yaa ngi taxaw soo dee directement aljanna yàllaa ko wax ñoom ñi nga xam ne jub nañ ca digg yoon wa tatanassalu alayhim malaayika lu leen di wax ala taqaafu bu leen ragal wala taxsanu bu leen tiit bu leen jaaxle wabsiru bil janna lati kuntum tuhadu yàlla nee na aljana jëm leen doon dig mi ngi nii dugg leen nun noo leen di bégal ci aljanna kon bokk yi Serigne Babacar Sy Seydil Hadji Malick Cheikh na Ahmed Tidiane yonent bi ñoom ñii ak képp ku leen bëgg topp leen sopp leen na la wér ne bokk nga ci ñi nga xam ne ëllëg malaayika dañ leen wax ne udxuluu janna laa xawfun aleykum dugg leen aljanna amul tiit amul ragal amul jaaxle kon du ñu jeexal Sëriñ Babacar Sy radiyallaahu taala anhu ci pour jikko maanaam waajuram naw na ko njëkk muy nekk xalifa waaw ndax biñ ko nee tubaab yi nañ jox nu say taalibe nu yóbbu leen jàngale leen nasaraan bi gars yi di bañ def ne sëñ Babacar sax bu ngeen ma ko laajee ma jox ko ndax moom kon naw na ko foofu naw naa ko xaw na jikko defar naa ko Serigne Babacar Sy jikko yi gën a am solo ci jullit Serigne Babacar Sy jikko woon na ko daawul fecc kóllëre daawul wax lu wérul bokk na ci dundam dégg naa bu la daan jox rendez-vous midi soo toogee ba midi 5 boo ñëwee doo ko fa fekk dafa am kóllëre ba mbaxana sax daawu ko sansi ko wengal du ko jengal Serigne Abdou nee na jëndal nañ ko mbaxana Serigne Cheikh andil na ko mbaxana mu bees waaye bëgg gi mu bëgg njaboot ak fonk gi mu fonk ku ko defal teraanga dafa jël loxoom rek jël mbaxana mi teg di xool mbaxana mi di xool bonekaare bi mu daan sol ba mujj Serigne Cheikh ne ko papa xam naa mbaxana mi bëgg nga ko waaye xam naa ne bañ a fecc kóllëre moo tax nanguwoo koo sol mu ne ko loolu la waaye bëgguma koo summi ngir kóllëre gi ma am ak mbaxana mi waaye bëgguma la koo delloo ngir yawit mbaax gi nga am pour defal ma ko kon Serigne Babacar Sy dafa amoon kóllëre ba ci mbaxana bokk na ci ragal yàlla am itam amoon na menn xar moo xam ne këram la nekkoon xar moomu mas na noo ñëw benn dëkkandoo ne ko Serigne Babacar Sy sa xar mi dafa lekk sama dund sama dépasse dégg naa keroog ci bis bi la rendi lu xar mi ne bu ko kenn lekk ci kër gi def ko ay saam sarxe ko jël duubalu la nga xam ne moom la xar mi di jar mu jox ko boroom xar ma jël itam ceeb ak dund bu bare bari jox boroom xar ma ndoog ne ko jéggal ma nag ca baal la ilaha illallah kon moom ku ragaloon yàlla la ku rafetaloon nu mu doon jëflante ak nit ñi la waaye ku bëggoon doomu aadama yi la waaye ku remplir wuutu gi mu wuutu Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu la ndax xalifa ba tey jii may wax ak yow depuis keroog bi mu wuutoo Seydil Hadji Malick ba àddinay tukki foo binde leetar bind ca sayxul xalifa Tiwaawan lañ ko yóbbu Tiwaawan rek lañ ko yóbbu kon ni mu nekkee xalifa ni mu ko waxee ahmadayni yi muy Seydina Muhammad ak Cheikh na Ahmed Tidiane yi noonu la nekkee xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xilaafaam googu di xilaafa goo xam ne ba tey jii yàllaa ngi dogal ñu di ko donnante ci Tiwaawan xalifa général de Tidiane waxuma xalifa général de Sénégal de déglul li baat bi nit ñi fépp ci àddina bi day wax ne xalifa général de Tidiane moo xam Serigne Babacar Sy la moo xam Serigne Abdoul Aziz la moo xam Serigne Mansour la moo xam Serigne Cheikh la ba tey jii Serigne Mbaye Sy Mansour mi fi nekk dañ koy wax xalifa général de Tidiane xilaafa googu ba ko Serigne Babacar Sy donnee ak tey tëj na ko ba keneen duutu ko donn ba àddina di tukki loolu ci mayam la ci mbaaxam la ci wilaayaam la
lii daal lu gàtt la ci jërëjëf spécial Serigne Babacar Sy fii tabarakallahu ci RTS Louga incha allahu tey ñi ngi sant ñëpp gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu doon bàyyi xel ñu nekkoon fii ci Naébé yàlla na yàlla defal na jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira gërëm Senghane Ndaw gërëm itam Thierno Diallo Seydou Guissé ñoom ñëpp wax dëgg yàlla xam naa incha allah bu ñu ko jot ki may rek dañ ko gën a yaatal kon nag jaa ngeen jëf. Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam